wal jëlsatu ak jataay ba al ula ba jëkk wama ak la nga xam ne xadd saada dolliku na xan qadri salaami walis kemut sëlmal ba aw xalaama wala ca la nga xam ne yàpp ma innu dana ca dale kazaaka naka noonee kullu tashahudin bépp taaya gépp julli gu am lu ëpp jenn taaya kon taaya yu ci nekk sunna la ab jotaay itam sunna la boo demee nag ba ci jotaay ba nga xam ne ca nga nar a sëlmale nga xam ne moo mujj ci jotaay yi moom danga koy teqale wax ne taay ja nga njëkk a def ca jotaay ba sunna la ab jotaayam moom taay ja itam sunna la nga cay teg mu julli Yonent bi sunna la ab jotaayam ba tey sunna la nga cay teg muy ñaan bala ngaa sëlmal lu ñu sopp la ab jotaayam it lu ñu sopp lay doon asalaamaaleykum ja nga xam ne moo ciy mujj nag wax nga asalaamaaleykum day farata kon day dañ koy waxe itam muy jotaayu sëlmal ba moom it di farata kon jotaay boobu mujj ci julli gi yeentu dana ciy daje yoo xam ne lu ci nekk rek ab jotaayam dayam ak moom lu mu doon rek jotaay ba doon ko ba tey nag ba ñu ne foo toll ci julli gi ne tekk ba cër yi dal farata la gannaaw ba nga ne tekk ba cër yi dal nag woo ci dolliwaat ci sa coobare sunna la mooy lee mu ne aw xalaama yàpp ma in wal xulfu wute ga shabba jàpp na muy xew na rek fii lafzihi ci baatub taaye ja hal sunnatu ndax sunna la aw mustahabun wala luñ sopp la jëmmi taaye ci bopp moom wax na ne nga taaye rek fañ la ko diggale sunna la fa ñu wutee kay mooy baat yi nga xam ne moom lañu nettali ne moom lañ koy defee ndax nga defe ko ci baat yooyu sunna la am kay nga defe ko ci baat yooyu lañu sopp rek la soo bàyyi woon baat yooyu defe ko yeneen baat donte yaa ko sosal sa bopp itam du tee nga indi sunna si foofu lañu wutee am ñu wax ne nga defe ko baat yooyu sunna la te bañ koo defe yeneen baat taaye nag boo ko dee xool ci téere hadiis yi day am ay nettali waaye moom nettali bii nu ci yor mooy bi Umar ibnul Xattaab yal na ko yàlla doole gërëm toogoon ci kaw minbar ba saxaaba yi teew bu jàngale ko ñuy dégg waaye jooju noonu moom lañ topp mun ñu nekk ci yoonu al imaamu Malik du tee nag soo mokkalee beneen nettali bokkut ak boobu it baax na julli gi ci Yonent bi itam am na ay nettali yu ñëw ci hadiis ci loolu ñu tudde assalaatu al ibrahimiyatu ay nettali la am nañu ne boo julli ci Yonent bi ci biir julli gi nga defe ko ci benn nettali ci nettali yooyu te bañ koo génn sunna la am ñu ne déedéet gënal la rek mën nga koo bàyyi jullee ci Yonent bi neneen lu bokkut ak noonu fadluha ngëneelal julli rafu mu yëkkati yaari loxo ya
dal ihraami fa armal ga tàmbalee wax nag ngëneeli julli yi ci njëkk wax mooy wax allahu akbar bi nga xam ne moo njëkk ci julli yi nga yëkkati sa yaari loxo mu tolloog say mbagg ba nekk diggante mbagg yeeg nopp yi bu yëkkatee loxo yi noonu ci araami loxo yi mën naa féeteeg asamaan maanaam jëm asamaan loolu xeetam nga mel ne ku xaw a sëgal araam yi dafay biir tëng yi jëm suuf tëng yi féeteeg asamaan yëkkati loxo yi noonu bu kàbbar armal bi lu ñu sopp la soo kàbbarul rekk te yëkkatiwul loxo yi itam dara nekku ca kazaaka naka noonee xamiidun sant yàlla mu jublu ci rabbana walakal hamdu gën a mat nag mooy nga ne allahumma rabbana walakal hamdu siwal imaami ndare ilimaan boo rukkoo ba siggi tey julli yow dong gannaaw boo waxee samiha allahu liman hamida muy sunna bu nañ nga wax allahumma rabbana walakal hamdu muy ngëneel bu ko si ànd di julli nag kay jiite moom wax samiha allahu liman hamida muy sunna maamoom ma muy kañuy jiite allahumma rabbana walakal hamdu muy ngëneel nag allahumma rabbana walakal hamdu moo gën a mat su waxee nag rabbana walakal hamdu kese it mu baax miinu ma'muumin ak waxu amiinu ma'muum wa fazin ak kenn ba xam kenn ki day yellu wala muy biral muy mutlaxan mu dellu ci wa fazin ji kani ki ni imaamul ilimaan in nataqa ndéem tudd na mooy ndéem mi ngi jàng bi sirrin ci ak yelu bu faatiha ji jeexee teg ci amiin neel ci julli waaye nag bu dee ci yoonu Maalik day am teqale ku julli moom bu jàngee faatiha ji ba mu jeex moo xam day yelu moo xam day biral sopp nañu mu wax amiin ji nga xam ne mooy jiite nag yelu di wax ca suuf dañu sopp mu wax amiin waaye bu ñu biral di wax ca kaw moom dañu sopp ay rek ñu muy jiite wax amiin te moom ci boppam mu bañ a wax amiin ngay dégg nag kuy jiite di boroom xam-xam ba noppi wax amiin ca kaw waaye la day séeni yoon bu dee yoonu Maalik daal moom te bu dee biral du wax amiin taam ko bu dee nag la koy wax mu des nag maamoom ki nga xam ne am na ilimaan ju koy jiite moom su déggee imaanam jàng faatiha ba faatiha ji mat mu wóor ko ne faatiha ji mat na mu wax amiin waaye nag bu mu ko tolloole bu fekk déggut njàngum ilimaan bu tollool rek ne ilimaan war naa tollu ci jeexal faatiha daal di wax amiin tey nag bu dee ci yoonu Maalik moom ku mën di wax amiin te bopp mu wax ko ci suuf te bañ koo yëkkati xam ne ñoo sopp yëkkati ga wax ko ci kaw ci yoonu Maalik moom dañu sopp ku mën di wax amiin rek mu wax ko ci suuf wax na nga jàng siraarul imaami ci yelub ilimaan ba tarbax kon nga tonawu kon nañ ko wax ci gannaaw bokk na ci gënee li julli bu sa ilimaan di wax ci suuf di yelu yooyu itam ngay wax ci suuf di yelu ndax sam xel bañu nekk ci leneen
waaye boo ne pat itam dara nekku ca sabbixt nga sàbbaal fi rukkoo ci rukkoo wa sujjóoti ak sujjóot boo dee rukkoo sopp nañu nga sàbbaal nit nga wax subhaana rabbiyal aziimi wa bihamdi mbaa neneen noo sàbbaale boo dee sujjóot it sopp nañu nga sàbbaal te boole ci ñaan boole ca rukkoo moom dañuy sikku ca ñaan waaye nag sujjóot moom mën naa boole sàbbaal ak ñaan ni ki subhaana rabbiyal a'la dolli ci allahumma ighfir lii wala leneen loo ci dolli ci xeeti ñaan yi dana jaam bi bu sëggee di sujjóot la gën a jege boroomam kon nag foofu taamu nañu fa lool ñaan hadis ba dane amma rukuu fa hamzimu fihi rabba wa amma sujuudu fajtahidu fihi bidduhaai fa qaminun qamin aj yeyoo maanaam mel ne fa qaminun istajaaba lakum wattoonu ak guddum njàng ma fii subihin ci suba wa burin ak tisbaar abadan faaw wa wasit na nga diggale fil xisha ci gée wa qasir te nga gàttal maa xadaa lu dul loolu boo julli ba tisbaar te mu yow dong mbaal nag ne takk nga leen ñu bëgg julli bi nga xam ne amuñuy gànt te sawar nañ ci taxawaay bu yàgg kon daa gistu boo julli suba ba tisbaar boo jàngee faatiha nga teg ci benn ci li ñu tuddee tur fassal mooy guddi mu fassal yi bu dee ci yoonu Maalik benn ci saari mbalee ci alxuuti ba ci sax maanaam ba ci wan naasihaat daal moo xam suba la moo xam tisbaar la sopp nañ nga jàng ci benn saar ci diggante boobu bu dee ci gée ñu taamu nga jàng ci saar yi diggu doomu dañu wax ne moo tàmbalee suuratu xabasa ba ci suuratu duha bu dee takkusaan mbaa timis ñu sopp nga jàng ci saar yu gàtt yi bu dee ñoom moo tàmbalee ci suuratu duha ba ci suuratu naasi li suuratu layli boole mooy ba ci xabasa muy lu digg doomu at nag nga boole ci ab duha mooy ca nga koy tàllee ba ci suuratu naasi ndegam nag nit ñi dañoo wute am nay mag am ay gone am ñu taw am ñu wér am ñu bari soxla am ñu néew ay soxla soo dee jiite da ngay sàmmoonteeg loolu julli rekk julli goo xam ne gu digg doomu la ci njàng maam ca rukkoo yaag ca sujjóot yaag ba ci taaye ja hadis ba dane ida amma ahadukum falyuxaffif fa inna fi nnaasi alkabira walmarida wa dal xaaja almasariyu limaan ji yàggalee julli ga ba mu ëpp aw
aw mettit woo xam ne mënoo koo wéyaale wala nga ragal sa alal baalu ko loo yow mën nga àggale rek sa jullit bopp mal dem wa atil nga guddal a rakxata rakka ba al ula ba jëkk xanil uxra walis aju mujj ja xadd mottu la yàggaleef na ko fil julloo say ni ci ñaari jataay ya bokk na ci ngëneeli julli yi ràkk bu jëkk bi gën a yàgg ràkk ñaareel ba bu dee ci farata li bu doon ci naafile sax moom da nga demee ba ci ràkkab ñaareel nga dolli ku cawarteeg gën a xeymum tiyaaba mën ngaa gën a yàggal ràkkab ñaareel ba waaye bu dee farata moom sopp nañu rek ràkk bu jëkk bi di gën a yàgg ràkkab ñaareel ba doonte sax ci njàng mi moom gënu caa yàgg ci jamono yi rek moom sopp nañ mu gën a yàgg jamono dañoo bëgg wax bi an takkuuna atwala minha fi zamani laa fil qiraati ba tey sopp nañu jataay ba nga xam ne ca nga nar a sëlmale mu gën a yàgg jiitu wala jataay ya koy jiitu ndax julli mën naa amee ay taaya ba ca mujj rek nga xam doote nga sëlmale dañoo taamu mu gën a yàgg jataay ya koy jiitu te loolu mooy gannaaw taaya ja sunna la nga julli ci yonante bi ñaan teg ca door a sëlmal te nag jataay ya koy jiitu moom dañoo bëgg rek nga yem ci fa taaya yem bañ caa julliwaale ci yonante bi bañ faa ñaan mu mbir mu ngay aji kàbbar hinda shuruhi fa tàmbali ponk ba muttasilan te mbir mu aji jokkaloo boole ja illaa xanis na tey ni ndari bàyyikoo ci ñaari rakka xataa yastaqil la booba muy temm mooy booba muy taxaw jonn sopp nañu ponk booy def rek nga boole jëf ga ak wax ga allahu akbar am ne booy sëgg ak booy siggi yëpp rek ngay boole siggi ga aale nag allahu akbar dañu itam akbar ji nga yeexal waxiin wa ba nga xamee ne di daanu ci allahu akbar ji fekk nga ak fa nga jëm ne bu dee doo bu tawxaale allahu akbar te yeexal waxiin wa ba da nga àgg ci wóom ya allahu akbar ji noonu di sujjóot noonu boo siggee ci sujjóot noonu taamuñu nga dem ba jàpp ya door a wax allahu akbar mbaa dem ba bëgg a awoom ya wala ngay siggi bàyyi ba noppi door a wax allahu akbar mbaa nga dem ba siggi ba bëgg a jeex nga door a wax allahu akbar benn rekk lañ ciy génne boo xam ne moom bëgguñu nga tàmbali jëf ja daldi
tàmbali waxaat allahu akbar. loolu mooy soo amee ñaari rakk jóg jëm ci rakk ñetteel. foofu moom dañoo taamu nga bàyyi ba jóg ba taxaw joon door a wax allahu akbar. waaye taamuñu nga tàmbali jóg rek dal di wax allahu akbar. nga xam ne bu amee ku lay jiite bu tàmbalee jóg jëm ci rakkam ñetteel da nga koy seetaan rek yow bañ a tàmbalee gën a jóg. su jógee nag ba taxaw jonn ba nga dégg mu wax allahu akbar yow itam nga door a tàmbali sub jóg. te bul yàkkamti ngay bàyyi ba taxaw jonn yow itam door a wax allahu akbar. loolu lépp ngëneel la. boo ko defutoo nit du tax julli ga yàqu mbaa dara di ci sikk. xunuutu naa ak sunu xunuut bi law zihi ca baatam ba almasmooy bari duñ dégg de subhi ci suba sirran ci ak yelu saabiqu rukkoohi te muy aji jiitu rukkoo. xunuut bu dee ci yoonu Maalik lu ñu sopp la tayit ci julli suba rekk lañ ko soppee tayit dañoo sopp ñu yellu ko bañ koo wax ci kaw te defe ko ci ràkkab ñaareel ba ca julli suba ga gannaaw ba ñu jàngee faatiha ak saar ba noppi laata ñuy rukkoo. foofu lañ ko gën a taamoo. su rukkoo woon ba siggi nag door xunuut it du ko tee baax. ko it nga defee ko baat yi nga xam ne moom nettali mu tàmbalee ci allahumma inna nastainuka dafa mu yem te bañ koo defe yeneen baat yu bokk te yooyu. wa yukrahu disit ad duhaa u ñaan bi raami ca armal ga aw ba'dahu wala ci gannaawam aw bi ruuxi wa ci rukkoo ba assaa yi bay aji yëkkatiku aw satal hamdu wala ci digg fatiha ja. alhamdu daa bokk ci turi fatiha. dañoo wasatal hamdu ne ne ko def xikaaya boo ko ihraabee nag muy aw wasatal hamdi. wa wasta suurati ak digg saawa aw qablaha wala ci ak jëkkam. daa tàmbalee wax nag yi ñu sib ci julli nga ne moytu ga moo gën. soo ko moytu ñu bindal la tuyaaba ca moytu ga. boo ko defee nag doo ci am bàkkaar. li njëkk wax nag mooy waxu si am moom ngay boroom ca gannaaw ba nga armal moo xam wala ngaa tàmbali jàng fatiha la wala ba nga nekkee ci biir fatiha ja wala naa bu fatiha ji jeexee laata nga dugg ci saaro wa naa boo duggee ci ak saaro jeexee ba sëgg rek rukkoo des ca ak ba nekkee ci rukkoo ba. yooyu yëpp daal bu dee ci yoonu Maalik sib nañ ba diggante daal di ñaan dara dañuy saal rek subhaana rabbiyal azimi wa bihamdihi rek waaye kenn du ca may ma nàngam. ramal moom te daal di jàng fatiha bu fatiha ji jeexee mu teg ci saar wa bu saar wa jeexee mu rukkoo siggi jàll. waaye foofu yëpp amul genn ñaan bu fa ñaanee rek ñu sib ko.
aw daawatun wala ab ñaan mahsuratun guddi gu ñu takk ba tey fu ñu ko digale ñaan moo xam ca sujjóot ba la moo xam ca taaya ja balaa sëlmal bëgguñu rek bu yem ci gën ñaan goo xam ne saa yu nekk rek moo naan du ñaan leneen yàlla ngëneelam daa yaatu ñu bëgg nag su lii su mel ni woon lu bokk te loola te bañ a sëgg ci ñaan leen rek lu may nag ñaan fu ëmb lépp lépp di ki suñu boroom maa ngi lay jégal ak jàmm ak texeg ak alaxira te mucc ci lépp ci àdduna ak alaxira ñaan gu mel noonu nga xam ne ëmb na lépp lépp moom manees na koy saxoo waaye bu fekkee du ñaan gu mel noonu la ci gën mooy rek bu ñaanee lii su beneen yoon leneen te bañ a sëgg ci ñaan lenn rek duhaa wala ñaan nga bil juluusi ci jataay ba al awwali bay aji jëkk buñ lay jataay mooy jëpp taay joo xam ne da nga jógaat doo ci sëlmal ndax jul ay taaya jëpp taay joo xam ne nag moom doo ci sël sib nañu nga ñaan nga yem ci taay rek te bañ a ñaan soo demee nag ji foofu lañu soppee ñaan te waxam nañ ko aw ba'da taslimul imaami wala ci gannaaw sëlmalub ilimaan ba al mukmili kay aji mottali gannaaw bu waxee asalaamaaleykum soppi ñu yow maamoom mi ngay ñaan su fekkee yaa ngi doon su ilimaan waxee amaaleykum nga daal di wax rek asalaamaaleykum dañu sopp nga àggale ñaan googee aw bu xay wala gëmm bët léegi ngay di gëmm say bët lu may nag dangaa bañ a xool lu arab mbaa day ngelaw nga bañ ngelaw li fatt la lu mel noonu moom gëmm ga loon waaye jékki-jékki gëmm rek te amul sabab dañ bëtti bët yi di xool ci kaw asamaan dañ koy sib rek mooy mu bañ a gëm ba noppi di xool nag fa nga ëpp jëfam bu dee suj wadduha ak man nga al ajami ci làmmiñu làkk bu ñu naan ci boo dee sujjóot ak boo taayaa ba noppi bara sëlmal su fekk mën ngaa ñaane ci làmmiñu arab dinañ sib nga ñaan yàlla ci weneen làngu bokk te woo su fekkee la nga bëgg a ñaan yàlla nag mënoo ko ci arab mën nga koo wax ci sa làmmiñu bopp aw xamluhu la ak yenn chey an dara bi kumbin ci lafu bopp aw famin wala gémmiñ di dara ci sa poos mbaa ci lafu boobu sib na ñoo bëgg boo dee jóg lépp loo xam ne mën naa jax-jaxi sam xel rek nga tàggoog moom moo xam na nga koy def ci poos bi wala ci sa kanam mbaa ci sa gannaaw mbaa ci sa wet moom daal lépp lay jax-jaxee rek tàggoo la moom aw xeer mbaa dërëm sex ko nga xam ne moom nekkul lu ruy di nuru ak lekk te du la yàqal lu ngay waatee loolu sib rek la yoon waaye boo defee ci sa gémmiñ loo xam day seey mel ne lekk mel ne tàng la wala te nga mën a tudd baat yi moom day daal di araam doom rek ci sib li nga boole ja farqaatun ak foq ay baaraam tashbiikun ak baaraam aw taxassurun wala iqhaauhu ak njooferloom njooferlu mooy coppooral sib nañu julli
di foq ay mbaa muy ràbbale ay baaraamam mbaa muy jatu muy jël loxoom teg ci sàll wetam ba tey si toogit gu topp waral am na melo ñu sopp ci taay wala ci digg ñaari sujjóot melo woowu jàngal nañ ko ba tàyyi kon nag mu copp waral moom sib nañ ko boo di xool ci topp dañoo bind wa an bi duniya yufkiru wa an ji moog yufkir ji ñoo ànd te nag kon booy jàng benn wa an yufkira nga war a jàng waaye nag dafa daani la woon fee aw taxassuru man na noo jàng rek kon wa an yufkira ak mu xalaat ci mooy jàng benn te mooy ji nag moom jàng rek wa an yufkira ak muy xalaat bu duniyaa ci àdduna sib nañu muy julli di xalaat ci mbiri àdduna xalaat ci mbiri àllaaxira moom sibuñu ko dañoo taamu julli mu génn xelam ci ab biiram yitte war julli gi di waale màggaayu yàlla na nga xam ne raw fi kanamam di ko bu fekkee ne nag mi ngi xalaat ci àdduna waaye teewut xam na la muy def mbaa bu juumee it bu juum xam na nu mu koy defare kon tuyaabam rek muy waniku ndax lépp lu mu teewluwul ci julli gi des ko ca bindal dara ci tuyaaba nee nañu ak ya baree ba nag xamatul dara la ci julli ga kon julli ga yàqu na faaw da koy dagg tàmbaliwaat ko bu dee ku yàlla bind nag ba jaxi-jaxi xelam di jaxi-jaxi rek seytaane naa ko juum ngaag mat naag mutut ak yu mel noonu nañ ne da koy bañ a faale rek jàpp ne julli ga mat sikku ca su ko defee rek léegi jax-jaxi bi daal dëñ waaye bu toppee jax-jaxi ba di tàmbalee ko tàmbiwaat juum naa ko defare nii ak day yàq am xelam mën naa am te wa abdu tam yàq nañu salaata man julli ka nga xam ne xadd xëx-xëxa xàqtaay na dañ koy wax xàqtaay rek waaye ree rek gu am kàddu lañ ci jublu te tàmbalee wax yi yàq julli mu njëkk wax na bi julli ree gu am kàddu ni mu waxe kuy julli bu xasee ree gu am kàddu rek julli ga yàqu na moo xam moom rekk di julli wala day ilimaan wala day maamoom moo xam moo ko tey moo xam daa juum moo xam di ko rëcc te it ci ni waxi moom ilimaan bi xam ne moo jiite bu ree bañ ne jullim yàqu na ñoom jiite itam seen julli day yàqu nga xam ne kon daal ci ni waxee kuy julli ree rek ree ga yàq na julli ga waaye nag Ibnul Xaasim moom dafa teqale waaye nag Ibnul Xaasim moom dafa teqale wax ne kenn képp moom bu dee julli ree gu am kàddu waaye nag Ibnul Xaasim moom dafa teqale wax ne kenn képp moom bu dee julli ree gu am kàddu julli ga yàqu na dagg te tàmbaliwaat bu dee ilimaan nag
mooy jiite ba yàgg mu ree te moo ko tey na xam ne kon julli ga yàqu na na dagg tàmbaliwaat ni ànd ak moom it tàmbaliwaat ni moom caa teg nag ne bu fekkoon ne ilimaan ree ga mu ree fàttee tax mbaa da koo rëcc kon deltu gannaaw wutal keneen kooku àggali julli ga moom nag bu bokk ca maamoonu ya buñ jullee ba sëlmal ilimaan ji reewoon te soppiku woon maamoom julliwaat jàpp ne julli bu njëkk ga xutoon am na sax ñu ne julli googu baax na ndegam reeja fàtte mbaa rëcc rek la ku munte waxi ñooñu sax moo tax ñu wax ko bu wutalee bu bokkaat ci maamum yi te bañ a bàyyi julli ga dem bañ a tàmbaliwaat geneen daal ndee noonu ba iliman sëlmalit maanaam ko mu wutal sëlmalit day baamuwaat julli ga yëkki des nag moom seen julli baax na bu dee maamoom reegu am kàddu koy wax ne ko sa julli moom yàqu na waaye nag war wunteeg ilimaan ji te doo fi bàyyi julli ji da ngay ànd ak moom ba mu sëlmal julli ba yees ndax gii moom yàqu na am na takk-takk yoo xam ne mooy tax ñu wax ko loolu day feja doon ak rëcc wala ak fàtte fekkee ne reeja moo ko tey julli gi yàqu na kon na dag armaat te la ko desee ca julli ga tey julli ga lañu doon julli jumaa bu dee julli jumaa dalal di armalaat ànd jumaa gi bu la rawee amaat ko day jafe te waxtu wa yaatu nga xam ne bu ànd ilimaan ci julleem gi yàqu ba ilimaan bëpp dana am ci waxtu wa lu ma tub rakka ba nga xamee ne jullee du amaat sax ab rakka bu dee julli bëppam ngi wax daggal te ànd ilim li ko desi ci julli bu julli ba àggal te it reega mu ree mu mën koo dëgg reeloo su fekkee ne mënta bàyyi ree ji te nar naa reew ña ca def kooku war mu dagg moom te génn foofa ndax yàq julli boppam doy na waaye yàqaale julli ñi si des moom ëpp naa def te ca dëgg-dëgg bañ a bari ree ji xës na bari ba noppi moom julli ga yàqu na ndax day mel ni kuy julli bari yu bokkul ci julli su boobaa kon na dagaasa dal di ànd ilimaan te la ko ligga bul fàtte nag ne mënu caa ñàkk ndax bu fekkee ne buñ ko bàyyee ji te bu defee rek teeloon ca des faaw moom gaaw génn aw mu fala aju toj le wa in bi sottin ak doonte ci ak rëcc la aw saha wala mu juum kuy julliir am njàpp wala ak tiimam toj julli ga yàqu na doonte sax dëkk te woon na ci julli la nekk tax mu toj njàpp ma julli ga yàqu wala muy julli ba ci biir bu fàttaliku ne moom kat am njàppam tojoon na wala moom sax jàpputoon farataam te moom tiimutoon te moom yàqu na bu fekkee mu doon jiite nag su dalee di bàyyi ba saasa nga xam ne defaatul dara ca julli ga mu doon jiitam seen julli baax na dara sikku ca ku ca ne mën ngaa àggale sa julli bopp mën nañoo
tul kenn ñu itam mu jiite leen moom mi ilimaan ji sax laata muy dem lañ gën a taamu mooy mu wutal kenn mu àggale julli bi mu door a dem seen jiitee nag ba sëlmal moo xam kenn li leen jiite wala mbooloo nga door a fàttaliku ne moom kat jàppatoon mbaa tiimatoon mbaa sanguutoon farata moom doom la ak jum di yàqu waaye ña mu jiite ba sëlmal ñoom ñëpp ñoom baax la nañu wal akli ak lekk wa shurbi aan wa nafxin wal maanaam dafa jàll ci yàq julli lekk naan ak ëf gimiñ ëf ak gimiñ niw ay wax see boo njëkk koo wax ëf ak gimiñ su ko teg lay yàq julli bu sujjóot wax salaam lekk bu ko tey moom ñëw dana yàq julli ni ki doonte benn tëdd la te doonte bëriwut te sàqal bi nga mooy tax julli nde doon benn tëdd mu wan rek te sàqal bi ko julli ko du yàqu nee nañu ba tey bu amul li diggante bëñam wan doonte sàq bi door koo wan ne it waaye ca bëñ yi rek la bàyyi du tax julli ko yàqu ndax dañu xam loolu mënta am solo lu nekk ci diggante ay bëñ moom mënta am solo naan it ci bi muy julli ko tey boole ci julli ga yàqu na nag ci ak tey la wax lekk ga wala naan nga tëyu ko lekk ñoom ñaar ñëpp la ca def te it kon day sujjóot rekk baxda salaam su boolee lekk naan kenn ca bëriwut yàqu xudd xay an wàccu laaman ak sulmal aw kalaaman wala wax xam dañ ci ak tey su dee ji tey wàccu ni ki muy julli baaraamam dugal ci gémmiñam ñor di wàccu ma génn doonte mu def mel ne bu muy door lekk ñam wa it du tey julli ga wàccu ma dawluwu ko da ko rëcc rek muy wàccu ma laab mu bañ caa wan dara te it di yoggut su fekk dafa sot la wëcc mbaa wërum ca mbaa diir wëcc ba tey julli ga day yàqu bu dee julli daal di wax tey ko xam ne julli ndax julli gi mat na baa matu daal di wax asalaamaaleykum moo xam ilimaan la moo xam maamam la julli ga day yàqu waaleykum joo xam ne njuumte rekk a tax moom julli ko day yéenee mottali julli ga daal di koy mat bu julli ga matee nag diwut baxda salaam bu dee julli tamit biir mu dogu ci bàyyi julli gi ne naa ko bàyyi defi nangam te ñëwaat julliwaat wala naa wacc saa njàpp ni bàyyi julli gi newaat lu mu ci mën doon rek julli googu yàqu na ba wutee na ci rek na julli ga yàqu bu dogu woon ci naa far àggal rek du tax mu baax
wax joo xam ne moo tey te ajuwul ca julli ga maanaam defar julli ga taxut wax julli su bu ne woon waaw rek wala bët rek du tey julli su fekkoon ne moom moo tax mu wax itam lu ëpp mel ne ilimaan dafa rakk sëlmal julli gi mat ba noppi mu jóg mel ne da cay dolli ab raak buñ ko sàbbaale koy sàbbaal mënees naa wax ak moom ne ko dal ci ñaari rakk rek wala ñu ne dangaa jëm ci rakk ndolleen su fekkee loolu da ko bu si daal laaj ba xam naam déet ci waaw wala déet tontu lu yem rek gàtt lu mel ni daal moom waaye nag wax jëm bu dee def itam bu xasee bari rek ba jawdu wut daal di yàq mu dem li wax joo xam ne dafa juum rek waaye tëye ko moom dañ cay teqale bu baree ariwut su baree la ñu doon dana yàq julli ga su bariwut nag du yàq aw sajada wala mu sujjóot alqabliyu sujjóotu qabli salaam man koo xam ne lamir kànqat ku wax dangaa dikk kii jiite la amoo ci sax yow àppa bu mat bu dee sujjóot qabli salaam yow boo ndax ndegam amoo chek sujjóot salaam nga ànd ak moom julli yàqu loolu mooy ci yow fabaraat ko ci julli ilimaan di sujjóotu salaam nga daal di ànd ak moom na ko mu sëlmal nga jóg daal di julli sëlmal julli bu baax ndax ànd nga ànd ilimaan qabla salaam te yow fekk na amoo woon ci julleem lu ma tubrakka wala mu jiital albaadiya sujjóotu baxda salaam mutlaxan ak lu mën di doon fa i na nga wattu ba tey bu feemaan moom dafa sëlmal di def su baxda salaam ku ne dafa laa rawoon danga sëñ dangaa war a fay ba àggal war a def baxda salaam léegi nag soo defandoog moom baxda salaam boobee sa julli yàqu moo xam fekk nga ci julli matub rakk woo ci lu matub rakk ñoo ci yemoo moom daal soo defandoog moom baxda te fekk mu raw la rek sa julli waaye nag nee nañu yaari ko lu ci nekk bu ko defee ci tey mu julleem di yàqu maanaam su fekkee ni maamoom mi amul ilimaan lu matu rakk indi def la salaam mu daal di ànd ak moom ñu wax ne julleem day yàqu bu ko teyee mbaa mu lay yàqu waaye bu fekkee njuumtee moom day sujjóot rek bax de salaam ba tey it bu ilimaan bax de ànd ak moom def ko te fekk moom da ko raw daa war na koy ba noppi su fekkee njuumte rek a tax kon julleem baax na te sujjóot rek bax de salaam waaye su ko teyee nag mbaa ñëpp xam waral ko moom julleem boobu yàqu aw taraka wala mu bàyyi alqabli sujjóotu xablu salaam intaala ndéem yàgg na ak jamono ja wakkaanate mu nekk xam naqsi salaasin di bàyyi ko ñi lu mën ñett min sunan ci ay sunna ba tey bu fekkee dafa wàññi woon lu mat ñetti sunna mbaa mu ëpp ko ñu waxoon ko ne ko da ngay sujjóot xabla moom nag mu fàttee sujjóot ba mu sëlmal ba mu yàgg mbaa mu fu mu doon jullee
kon julli ga yàqu dagam la war a len ba lu ma ñett sunna la mbaa lu kóot rek te fàtte na ko ba sëlmal ba mu yàgg mbaa mu jógee julli ga yàqu na bu fekkoon ne nag la wàññi woon benn sunna la wala bu ko see yàgg ko war bàyyi noonu rek du aajowoo mu di ko defati te it julli ga baax na dara sikku ca mu fàtte ko ba sëlmal waaye yàggut daf rek mu soppiku baxdu salaam te du ci wàññi dara aw zaada dolli bil am di ci tey ku ne ñeel ak ponk fi aliyin du ko jub jëf yokk ci ji ponk boo xam ne ponk jëf la ni ki rukkoo mbaa sujjóot julli ga dal na yàqu rawante ne nag mu yokk te tey ko lu lépp julli ga yàqu na dañu wax nag bu ci yokkoon wax la ni ki woon te tey ko du tax julli ga yàqu donc yi nga xam ne julli gi ñett lañu amal ak jàng fatiha ak wax asalaamaaleykum ñetti tonk ñi moom nee nañu comme ci tey te itam julli nga yàqu waaye tonk fi des tonk jëf lañu bu mu ci tey dolli ko julli gi rek mu yàqu wa tax fara binaa in zaada ruknan qawliyan kama law karrara alfatihata aamidan fala tabtulu salaatuhu ala almuctamad li annaha zikrun wa arduha alqawliyatu talaat takbiratu alixraami walfatihatu wassalaam wa baqiyatu arkaaniha afaat ay jëf lañu aw sujjóore wala mu dolli ak sujjóot qabliyan bi ko jox qabla xam fadilat ni walis ngëneel ba tey su bàyyee daal di sujjóot qabla salaam ne daa koy fare ngëneel li mu bàyyi mel ni mu bàyyi xunuur daal di koy sujjóotal te tey julli ga yàqu ba tey itam na fàttaliku ne bàyyi benn sunna dong kat fekkee du yelu mbaa biral du jara sujjóotal ni kay benn allahu akbar samiha allahu liman hamida lu mu ci bàyyi muy benn saaye du ko sujjóotal bu ko sujjóotal julloolu yàqu yàlla na rël moom kenn ku ci nekk sunna la bu doru te ku am na sujjóot digal ndax ku bàyyi yéen te mel ne daa ñu digal ko sudd salaam ku bàyyi biral dafa mel ne ko mu sujjóot xabla salaam aw xadd tarak wala mu bàyyi ku naan ab poof aw sharfin wala ab sharf bi am din ci ak tey bu dee julli ko daldi bañ koo def wala ko bàyyi ab sart nit ki bañ a jublu xibla naan naa jublu xibla fàttewu ko deful dara julli ko daldi yàqu ndax loolu fo rek la xam ne farata la mbaa li ab sart julli gi faru ko te mën na ko mu tey ko bàyyi ko kooku day fo julli gi dal na yàqu aw zikra faitin ajraw ñu di bañ bokkaale yaari julli bokkaale wax te waxoon nañ ne tisbaaru saan am nañ ak bokkaale waxtu timis ak gee amul bokkaale ci waxtu ba jotoon na noo leeral bokkaale ga na mu demee yaari julli yu mel noonu nag soo dee julli bu ñaareel ga fàttaliku ku jëkk ga ñëpp xaj nañ ci waxtu wa kon bu ñaareel ga ngay julli day yàqu nga war a jiital ba jiitu pour mel ne boo julli takkusaan fàttaliku na julliwoo tisbaar te ñoom ñëpp xaj nañ ci waxtu wi
takkusaan bi ngay julli moom yàqu na nga war a jël tisbaar doora ñëw ci moom julli ba tey boo doon julli génn laata ngay sëlmal fàttaliku ne yow kat julli wootin te ñoom ñëpp xaj nañ ci waxtu wa bu dee yàqu faaw da nga war a jiital timis toocaate gée googu bu fekkoon na ngaa fàtte nag takkusaan ba sëlmal door a fàttaliku ne moo tisbaar mbaa nga fàtte ba sëlmal door a fàttaliku ne julli wooti kon moom nga julli baax na nga jiitu moom ci bopp nga baamuwaat ko ndax ñu susal tegaloo nañu war a tegaloo waaye nagam ko waral rek moom bu nga jiital te war sa jiitu du ko tee baax bu doon nag yaari julli woo xam ne amuñ mel ne julli suba ak tisbaar bu waroon julli tisbaar fàttaliku ni lay waru gar tisbaar dem julli suba ba àggal dooru ñëw waaye nag tegale yaari mel noonu moom waru gar la boo ko bàyyi am bàkkaar waaye taxul nag muy asart maanaam boo ko tayoon sax xam ne julliwoo suba nga njëkk a julli suba te war a julli suba it du tee bu ci nekk wér na danga am bàkkaar rek ci ñàkk kaa tegale bu ñu nee nag boo dee julli ak julli jiitu gi nga nekk yàqu na dañuy seet bu fekkee ne amagul ci lu matu rakk danga koy daal dagg dem julli ko nga jiitu doolaat ci moom su fenn rakk nag moom te waxtu wa yaatu na see boo dool ci beneen muy ñaar nga jàppee ko naafila door a dem nag julli ko ko jiitu woon door ko caa tegaat waaye bu waxtu wa xatee moom doonte amoon nga ci gi nga tàmbali ab rakka it nga war a dagg rek daal di gaaw di ko jiitu door ko cee teg te it kat julli jiital te waroo jiital su fekkee war a fàttaliku ne waroo ko woon a jiital julli ñeent rakk dem nga ba am ci ñett door a fàttaliku ne moom kat nga koy jiitu julliwoo ko mel ne nga ñett rakk door a fàttaliku timis wala julli timis mu màkk la ci ñaari mat door a fàttaliku ne julliwoo nga ko jiitu ndegam julli gi ngay julli wartoon a julli rakkaam dañ lay wax àggale ko rek benn yoon danga koy àggale muy sa farata ba noppi nag boo jullee ba noppi waat ko saa yu ñu ne jullit nga fàtte nga ba sëlmal waaye wartoon ñu ne sopp nañ ne nga baamuwaat ko ci waxtu wa boo jiite la jiitu ba noppi xamal ne waxtu wa kat bu dee ci tisbaar takkusaan ci isfiraar maanaam takkusaan yi suuf bu dee timis ak gee day dem ba fajar feeñ bu dee julli suba yi day dem ba fa julli suba fenku jant xaata yi ni wala ñaari ràkka ziidata yoo xam ne dolleef na leen ñoom ñaar fii subhiha ci seen julli suba ga ñoom julli aw arbaxan wala mu dolli ñeent fii ma ci julli ku bokkut ak moom suba imsihaadem juum na bokk na ci yàq julli nga juum ba yokku ca ràkk ya lu toll ne na julli ko tollu woon mel ni suba mook àjjuma lu ci nekk ñaar ràkk la nag ba def ko ñeenti ràkk te daal di yàqu ku mel ne tisbaar mbaa takkusaan ku ci ne ñeenti ku wax juum nag ba julli ko juróom-ñetti ràkk julli ko yàqu nag ñett la waaye wax ji gën a wóor boo ci yokkee ñett ba juróom benn du ko tax a yàqu la koy rek mooy yokk ci ñeent ba juróom ñaar waaye timis boo ko defoon juróom benn itam
wax ji gën a wóor saa yu ne li mu rakk ya nga wax taxul julli ko yàqu kon jur rek ba'da salaam nee nañu wutar julli sunna la soo ci yokkee benn rakk rek du ay boo ci yokkee ñun dañ ko yemaleeg suba boo ci yokkee ñaar mu door a yem julli sunna bu sàkkal yemukaay boo ko tayee ba yokk ca rakkaam mu yàqu ne korite mbaa tabaski ku ci nekk yoon da ko yemale ci ñaar ba sax ñaar rakk yu fajar nga xam ne rax yëbatu la yoon da ko yemale ci ñaar loo ci tey nag ba yokk ci ñaar xam ne tollamti nga ko ndegam yaa ko tey day daal di yàqu li ci des nag nga xam ne danga koy def rek par ñaar boo ko teyoon okkuba du tax baabu qadaa il fawaiti li julli raw julli faat bu aw nani ak muy tere ga muy karaahati ak sib ga day wax nag ci buntu bi mais ay bore julli noo koy fay ak lu ci ak waxtu yi nga xam ne dañoo araamal ak waxtu yi ñu sib ku ca naafila saa yu dee julli na naafila ci waxtu wuñ ko araamale moom mu dagg ko ndax kenn du jaamoo yàlla ci lu mu araamal bu dee naafila nag ci waxtu woo xam ne wu ñu sible daañu sopp mu dagg ko ndax ndegam yàlla taamu ko kon bàyyi ko moo gën àggale ga wa waajibun aji war la fi waxtu yaqdi dana fay fawren ci lu gaaw ci la nga xam ne faatuhu rawoon na ko min fi ci julli farata mu ne nag ku amee borub julli xaw toll ci fay ko bu ko yéexee rek jëm yéexa ga ci boppam lu ara xanaa lu mënta ñàkk wax mu sa yéexee fay xiif mënta ñàkk lekk wala mar mënta ñàkk naan su ko amutit faaw àgg na ci loru lool wala mu gëmmentu te ñàkk nelaw waxtu mel noonu daal ne àgg na ci ngànt lool na fañ ngànt la te su nga bari julli yi bu ñu nee nag ku bari ay bari julli war na caa farlu ba nga xam ne moom mii sàggan nañuy xàmmee ne sàgganu ca mooy bis bu fay juróomi bis mooy kenn di farata bu mu julli rek juróom mel ne bu jullee tisbaar daal di fay juróomi julli maanaam daal da tisbaar takkusaan timis gee suba bu demee ba takkusaan bu jullee takkusaan daal tàmbaliwaat tisbaar takkusaan timis gee suba def ko ba saxoo noonu ba def ko juróomi bu ko defee benn bis bu ne rek fay na juróom bis ku def noonu ñu xam ne sàgganu loolu nag ñu nu tisbaar fay juróomi takkusaan fay bu julee timis fay juróom bu yëpp mat noonu daa gën a yomb a takk rek waaye su mënee fexe ba bisit moom dana ci fay juróom bis te nañ ko jàpp ne loolu di cuppir daañu xam ne moom sàgganut maa yaari julli yoo xam ne waxtul ci waxtu mushtaratun lu ñu sart la tartiib taleem wujuban ci ak wax yaari julli yoo xam ne dañoo bokkaale waxtu waxoon nañ ne dañoo amuk bokkaale ba leeral nañ ko amee timis ak gee it noonu dañoo am ak bokkaale ci waxtu doon nanu nañ amee bokkaale googu
amul bokkaale ci waxtu nag te kon mooy tisbaar ak takkusaan ci ak timis gee ci wet li fekk nga xam ne ñoom ñëpp xaj la su fekkee ne fàttewoo ko nga jiitalitu doo caa teg